Salam alaykoum wa Cheikh Moustapha ba Seigne Baketal comme ni mala ko waxe won rek dem na ci Baye Fallou joxna may jox ñaan na neena dina tambulep kamil ci kiyam ci jëmi bop bu gudde dina ko def tambuli len ko ñaanal na len ba Seigne Baketal ngi ni kon ñi deglu ko bismillah ba Serigne assalamu alaykoum wa rahmatullah wa barakatuh Serigne Moustapha yow ak bok yi nga andal liguey bi mi bok yi nga andal liguey bi muy liguey bo xane liguey bi yalla la liguey la ci ak bok liguey la ci ak talube liguey la ci sa askan muy liguey lenn lu ci nak bu don mom dong mu doy seuk waxatuma la yi ci dajje barina te ma bëgg ngeen xamne tamale lu bax day yom na way sax ci mo jafé ndax seigne isa jenn ñamu doon denk de leena wax ne len dog yono yom na way ag jafé na ta ag nak moy tambali ba yegal legi nak man limay len ci denk abiyan bo bëgge soré ak mom dang koy def bu woyof bo xamné lo galfan man koy yobale te li nak day lo xamné bo le mbiri mo ci ëpp doole ndax alquran mom lepp lo xamni mom nga ko fond mangé bo ci saxé da nga am la nga bëgg waxuma yow waye ñay top ci yow ci sa ginnaw sax da nañu am lañu bëgg ndax li ñu am lepp kat yalla ak magna seenu fagutef te seen amar kat famu don fago mom khali amar fal minu bok muy ciir bu maga mag yeen de ngeen ci amati benen dog bu duuf bo xamni bi de ngeen ko jago ndax seen amar famu defan nakhu fon bopo way kago don fay nakhu ko liko seigne touba defal mom seigne mar legena wa seigne touba da ci doli ak mbegelam mom da ko beug ndax fumu musa wo ay mak yo xamni ñoko mak woko kurel bu musa wo rek woko te tam dañu jaayante gu wer nak seigne touba nongul koko kon nay yeen na ngeen xamni yeen ku dem di gëna wara dem ku demul da nga na wara dem jerejef legi ñaanal leen legi nak man ma ngi leen di ñaanal yalla musal leen ci ndok yalla na ngeen jëf ba matal lepp li ngeen ci yene ci seen bop ak ñi aju ci yeen ak ñi ngeen aju yalla ko yalla yewena yalla yewena seen mbir ak suñu mbir jerejef yalla bor yalla taxawu leen taxawuna jerejef yalla bor yalla wattu leen wattuna yalla sammu leen sammuna jerejef yalla sangé leen sangénu jerejef barke seigne Omar Fall amin ya rabbal jerejef